asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen wax ne dama xalaat si audio yi mooy liñ si war a intéressé mooy le fait que Adji Sarr leeral ni Ousmane Sonko defu ko dara jéew ko laalu ko te loolu moo ko wax si gémmiñam kon loolu moo ñu si war a intéressé moo war a intéressé juge bi mais amalgame ñu ciy dugal naan ku nekk dem na fa ma sàmba dem na fa ma dem na fa yooyu amul solo te it ak Sénégal wul ak foo xamante ni war nañuy tilimal ay def nit comme ça si lu ñu amul benn preuve kon li intéressé dossier bi mooy moom leeral na si gémmiñam ne sequl ak Ousmane Sonko dara te mbir mi complot la fa lañu war a yem ndax defe naa loolu moo si intéressé juge bi mais ma sàmba dem na fa ma dem na fa loolu intéressé wul juge bi kon ñu vraiment bañ di divaguer si loo xam ne amul benn njëriñ amul solo loolu dama doon naa ko tënk leeral ko nit ñi que ñu jéem a objectif ndax bu ngeen xoolee Ousmane Sonko si boppam mosul la wax lu ñaaw Adji Sarr mosul wax lu ñaaw keneen si dossier bi moom dafa considérer sa Adji Sarr comme victime koo xam ne dañ ko utiliser